Thiès tey jii comme ni ko yeneen régions yi defee tey Thiès def da ko muy organiser journée des forces armées journée des forces armées bii nag dañ ko def ci thème forces armées nan lay def pour aar alam bi surtout àll beeg gàncax geeg suuf seeg yooyu yëpp forces armées ban liggéey lay def pour aar ko je crois que thème la bu am solo. Gis nañ leen ci exposition mais gis ngeen leen aussi ci terrain bi bu set nga gis leen ci terrain bi ñuy xeex ak ñi nga xam ne nii ñooy dagg garab bi di laqatu di dagg garab yi di ko transformer même di ko transporter même di ko jéem a exporter. Je crois que loolu monsieur le président de la République son excellence Macky Sall wax na ci waxati ci forces armées yi aussi ñu ngi ciy def jéego bu am solo boo demee ci région sud yi boo demee ci région sud-est. yooyu yu mel noonu da ngay gis xeex bi nga xam ne ni ñu ngi koy xeex parce que foofu la forêt yi ëppee doole te foofu aussi ci la gën a bëree donc des trafiquants yu nga xam dañu dugg ci àll bi di ko dagg vraiment di yàq àll bi loolu gis ngeen xeex bu nga xam ne nii forces armées ñu ngi ko ci def. boo demee aussi ci booru géej gi plage yi da ngay gis aussi ñi nga xam ne dañuy indi seen i sareet ñu indi seen i benn di tibb suufu géej gi. ne dañ koy dem di ko tabaxee ji te loolu danger bu grave la parce que boo ko tibbee aussi géej gi day avancer hôtel si nit ñi loolu je crois que ñoom itam ñu ngi ciy xeex bu métti boo jógee ci loolu aussi nga dem bu mel ni zone orpaillage yi côté booru région Kédougou ak yooyu da ngay gis ñi di installé wu ay jura di jéem ut or di gas kamb bu ne ñu gas ko yàq àll bi parce que avant ñuy gas kamb sax dañuy dagg ay garab gas ay kamb utiliser parfois ay produits chimiques bu ñuy traiter ndox mi loolu lépp dafa nekk danger gis ngeen forces armées aussi liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ñu ngi ko ciy liggéey ñooy terminer aussi ci xeex bi nga xam ne nii mel ni eaux et forêts ñu ngi koy xeex jëmale ko ci àll yi ñuy lakk daay yi je crois que loolu aussi gis ngeen ko ci te parfois aussi bu méttee ba métti ci wàll woo aussi sapeur pompier day ñëw di leen jàppale di leen wallu vraiment pour dire que rek vraiment journée la bu nga xam ne boo am solo mais thème bi nag surtout vraiment gën a tinaa am solo posé nañ ma question léegi ci école yi vraiment loolu dañ ci sant yàlla di ci sant monsieur le président de la République et le chef suprême des armées yi nga xam ne nii vraiment def na Thiès mu nekk région ëpp maanaam fii yëpp concentration école yi nga xam ne des hautes écoles de grandes écoles de formation donc de nos forces de défense et de sécurité je crois que loolu lu am solo la li ma ciy wax rek mooy wax dëgg yàlla gannaaw ba ma félicité commandant zone bi numéro 7 le colonel félicité comme légion bi de gendarmerie félicité ñi nga xam ne ñooy unité yëpp force de défense et sécurité mooy wax rek ne ñi ngi seen wet pour vraiment lépp lu nga xam ne rek soxla nañ ko dinañ leen ci jàppale bu baax a baax dans le cadre de nos missions pour accompagner leen vraiment parce que lépp loo ci def rek ñoom lu ñu def rek nation bi nga ko defal parce que ñoom dañuy liggéey pour la nation sénégalaise. Et à l'instar des autres régions, Thiès vient d'abriter la journée des forces armées sous le thème forces armées et préservation des ressources naturelles. Ce thème est d'une actualité brûlante dans la mesure où vous avez vu les énormes efforts déployés par nos forces armées dans le cadre de la prévention mais également de la lutte contre tout ce qui concourt à la destruction, en tout cas à la menace de nos ressources naturelles. Vous les avez vus à travers les différentes expositions et vous les avez vus même sur le terrain, ces forces armées, dans le cadre de la prévention et de cette lutte-là. On peut citer quelques domaines, notamment la lutte contre la coupe abusive ainsi que le trafic illicite du bois. Plus particulièrement, cette lutte est surtout marquée au niveau des régions sud et sud-est. Vous avez vu aussi cette lutte-là, souvent un peu menacée par l'extraction du sable marin. Cette lutte aussi se voit au niveau donc, des sites d'orpaillage, là aussi où
sont installés pêle-mêle des Dioura avec tous les risques que cela comporte. Cette lutte aussi est déployée par un service comme les eaux et forêts dans le cadre de la lutte contre les incendies, notamment les feux de brousse. En tout cas, l'un dans l'autre, c'est un thème d'actualité. Et c'est pour nous aujourd'hui, après avoir présidé cette cérémonie, de féliciter d'abord le colonel commandant la zone numéro 7 de cette belle organisation, de féliciter aussi le commandant de la Légion de gendarmerie ainsi que tous les autres commandants d'unités qui sont venus ici vraiment donc pour fêter cette fête-là et aussi s'ouvrir au public. C'est extrêmement important. L'armée, c'est la grande muette, mais il y a des jours que l'on choisit pour s'ouvrir au grand public et leur expliquer ce qu'elle est en train de faire sur donc, le terrain. Monsieur le gouverneur, vous avez fait part tout à l'heure de la présentation des écoles. Quel est votre sentiment après ce que vous avez entendu par rapport aux écoles? Thiès est devenu un grand pôle de formation. Oui, Thiès est devenu, j'allais dire même, c'est le mot en vogue, un hub en tout cas de la formation militaire, vu donc les nombreuses grandes écoles qui sont ici. Donc c'est la raison pour laquelle vous avez vu, on a beaucoup écouté avec vraiment attention tout ce qui a été dit. Je crois qu'il ne reste qu'à vraiment les encourager et leur faire part aussi de notre disponibilité vraiment pour être à leur côté en vue donc de les accompagner dans cette importante mission au service de la nation sénégalaise.